bëggee am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki université bi yépp, man seen donga seen soppe Abdoulaye Diop Bichri maa del si waat di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci guddi gane àdduna yanantu bi alayhi salaatu wasalaam bi nu bàyyi ko, di leen ndokkeel tam ci taxawaay yeeg waxtaan yeeg lépp. yal na yàlla gërëm lépp nangu ko, yal na nu sunu borom dolli jàmm, dolli nu sutura, dolli nu wér, dolli nu islaam ju rafet ak taalibe ci barke Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. nu ngi ñaanal Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi te wér, di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi, mboolem njabootu islam gi yépp. nu ngi nuyu kilifa yu tedd yi ci jataay bi yépp te sant Mbàkke ñu leen di jox wàccuwaay bi leen yàlla jox, di nuyu sëtu seex yi, di nuyu borom xam-xam yi ci biir di nu wéttali, di nu laabire ci seen xam-xam, yal na yàlla fay ñëpp. di sant soppe yépp di leen nuyu, di leen baalu xaq, di leen baal, jaarale nu yooyu ci sunu jarbaat sunu soppe Serigne Abdul Qadir Fall mu nuyul nu mboole mbokk yi ci jataay bi, ñuy mag, ñuy ndaw, ñuy góor, ñuy jigéen, bàyyiwunu kenn. léegi lay door a teewlu nii laaj yi ngir tontu ko, waaye rek donte mbokk yi fàttali nañu sax bu nu xëyee suba rek teewlu ko incha allah. kon ñu tontu laaj yépp, di ñaan yàlla defal nu dégg ak topp, di joxe ngant nag ci mboolem borom xam-xam yi may déglu taraw ma te gën maa xam lu jub, lu ci dëng nañ ma ko jubbantil. maa ngi sant ñëpp di leen gërëm. kon ma teewlu laaj yi incha allah te tontu ko kem sunu dégg ak sunu xam. jërë ngeen jëf. laaj bi ci njëkk bàyyi ko ci sunu mbokk sëriñ daam sëriñ Mandumbee Xabbaan, nu ngi lay ziar bu baax. muy ndax jullit bi sañ naa jël doomam di ko tuddee ñi di jullit? déedéet, jullit dafa am luñ ko may ak luñ ko mayul. jullit dafa am fu mu war a yem, fu mu war te weesu. tur dafa am solo lool. tudde sa doom tur bokk na ci uquuq, maanaam xaq yi dox sa diggante ak sa doom. bu ganee àdduna nga tànnal ko tur wu rafet, tur wu jullite, ndax tur day bàyyi jeexital ci kiñ ko tudde. dañuy wax sax ni sa doom koo ko tudde mu jël ci ñoom jikko yu bare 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 bare. kon nag tur dafa am solo, kenn du ko fawe. te nit bu ganee àdduna liy sunna si mag ñi daan ko tënk ci watara, wat ko, ñatt ko ci màndaxe, xool loo ko génne ci sarax, ci lu tolloog xaalis boo ko génneel ci wurus génneel ko sarax. mooy wagi wat. taagi mooy tànnal ko aw turu rafet, ragi rayal ko gàtt. loolu mooy sunna si rek. su ko defee kon tànn tur daf ci bokk, ndax alquran bu ñu fàtte ni moo ñu waxoon bi sa ismul fusuuqi ba'dal iman ca suratul xujuraat. ñaaw na lool ginnaaw bi ngeen gëmee yàlla ngeen di am ay turu ñi nga xam ni ay saay-saay lañu, wala ñi nga xam ni dañoo weddi yenant bi gëmuñu ko. tayit nag tur yi ay xaaj la, am na ñoo xam ni tur yoo xam dañ koy tere. boroom xam-xam yi tëral nañu ay tur yoo xam ni donte jullit nga sax muy turu jullit dañ koy tere. tur yoo xam ne yàlla rek moo ko jagoo, dafa bokk ci asmaullahil husna. asmaullahil husna mooy turi yàlla yi nga xam ni yépp dañoo rafet te tedd lool, te moom rek moo ko jagoo, xam ni kenn du ko tudd. fii sax dañuy yàq léegi-léegi ñu tuddee nit Abdul Karim, ñoom ñu naan ko Karim rek, waaye loolu sax bëgguñu ko. Abdul Karim ko xaw a wax, wane ni jaam nga ci yàlla mi aji tedd. kon am na tur yoo xam ni borom bee ko jagoo, am tur yoo xam ni tam yenant bi rek moo ko jagoo. waaw, yenant bi rek moo ko jagoo. am tur yoo xam ni nag ña weddi ñaare da cay am sax influence, kenn du ko tudd. waaw, gis nga ci arab yi sax bëgguñu ñi tudde seeni doom ay mujrim, ndax rek mujrim mooy firi tooñkat kuy tooñ, moo tax yu bari duñ ko nangoo tudd ñoom. su ko defee kon yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la. kon daal loo xaritoo ak ña nga xam ni bokku leen diine daal ngeen am fu ngeen di yem, bañ a jël seen tur ya nga xam ni ñaare mën naa wàcc ci
ki nga ko tuddee am lum ci liggéey. kon daal jullit tur wu rafet lay tànnal doomam te bañ koo tudde koo xam ni bokku leen ay pas-pas. su ko defee daal ci laaj boobu ci gàttal loolu daal yellul rafetul. kon li rafet mooy nga tànnal ko tur wu jullite comme jullit nga tur woo ko tudde te mu jullite rek rafet na ak koo ko mën a tudde. waaye daal ki nga xam bokku leen ay pas-pas bokku leen diine turam léeg-léeg mu ñaaw lool tudde ko ab jullit daal gënul rafetul. jërëjëf ci sa laaj boobu sëriñ Daam. waa kay sëriñ Xaadim Gajaga ci laajam bu am solo boobu. yaa malikal mulki lii wasaxta doona jawan fil mulki wal malakooti dëhra yallahu. Cheikhul Xadim radiallahu anhu mooy wax ak yàlla boroomam mu ne ko yow yàlla yaay buuru buur yépp waaw ñi tudde boroomi nguur ñépp yaa leen sàkk jox leen seen nguur ga ñu yor. kon yow yaay buuru buur ñépp yaay buuru wuur ñépp buñ dajee yaa yor nguur yow rek a am nguur. ku dul yow yàlla rek nguur gu tuuti gi mu am de ci jeex la jëm ak ci daanu ak ñu fàtte ko ak ci dee. waaw yow nag sa nguur day sax ba faw waaw te dara du ci wàññiku te ku dul yow rek ñu tudde ko buur di nga ko rey jeexal nguuram. kon yow yàlla moomu yaay buuru wuur yépp. yow yàlla mi nga xam ni yaa ma yaatalal waaw yaatal boo xam tegoo ma ci benn jafe-jafe rek tegoo ma ko ci ni ma yaatalale. xam nga tey mbiru sëñ Tuuba dafa yaatu ba fépp fu ñuy wax mbirum yàlla sunu borom tudd fa mbirum sëñ Tuuba. waaw sëñ Tuuba jaamub yàlla la boo xam ni yàlla da koo gërëm defal ko mbiram fépp fu ñuy tudd mbirum sunu borom di ko fa jaamoo rek dañ fa tudd mbiru xaadimu rasul. waaw kon loolu mooy yow yàlla yaatalal nga sama mbir waaw ca àndut ak benn jafeñ-jafeñ. waaw noonu nga ma yaatale sama mbir nag danga ma ko defal ci mulku ak ci malakoot. xam nga loolu ñaari pays yu bokkul lañu. benn bi mooy pays bi sunu borom occupé boppam ak mbiri boppam. beneen bi mooy pays bi nga xam ni malaayka yi ñoo ko occupé seen bopp. sëñ Tuubaa nag day wax ci bayit bi ni amul fenn ci mulku ak malakoot fu mu ci am fu muy yem. waaw moom dañ koo yaatalal ba amu ci fu muy yem amu ci benn jafe-jafe fu mu ci bëgg a dem rek dem ci mu ni nag loolu ak dëxëra la giiru dund nag yow yàlla yaa ma defal loolu. kon loolu la wax ci bayit boobu. jërëjëf mbokk moomu ci sa laaj bi. waaw koy laajam boobu ci topp muy ki juddu te yor lool ay melo jigéen te nekk góor. waaw loolu danay am léeg-léeg am na sax ñenn ci xalaatkat yi nga xam ni ci ay nasaraan lañu ku mel ni Raya Asley Hoskins nga xam ni sociologue bu mag la di féministe boo xam ni ku yàlla may la ci wàllu sociologie ak ci lépp lu aju ci mbirum xam-xam bu màcc jëm ci wàllu googu. wax na ci ni domination bu jigéen ci di dominer jëkkër ji ñaare ci sëy nga xam da koy dominer mel ni ku ko napp féete ko kaw ci lépp rek jël xalaatam ak lépp mën naa waral yu mel noonu. waaye lu ci mën a am scientifique yi ñoom dañuy indi seen démonstration ak seeni jàngat waaye yàlla rek mooy def lu ko neex ndax yàlla moo xam ci mbiru kiy juddu ni mu ko war a programmer. xam nga moom wax na ni wa indahu ilmu saa yàlla moo yor xam-xamu bis pénc wa yunazilul ghaysa mooy wàcce taw muy ñaar wa ya'lamu ma fil arham li ci biiru jigéen ñi tamit kooku yàlla am xam-xam bi. waaw su ko defee moom am na yenn borom xam-xam yu avancé ba ni ba am ñetti at sax man ngaa jéem a xool noo ko soppee ci yenn melo yi ba mu góore tuuti donte dafa juddu melo woow ngay laaj. am na nag góor ñoo xam ni ñoom noonu leen yàlla sàkke seeni yaramay bàyyiku seeni yaram jigéene seeni kaddu jigéene seeni doxin jigéene yooyu yëpp dafay am te duñu nekk sax borom ñaari tur waaye dañoo bindoo noonu rek. su ko defee ñooñu tamit borom xalaat yi ak borom xam-xam yi sociologue yi neeñ bu leen kenn marginaliser mel ni ku leen di xeeb ak di leen sànni ak di leen doyadil. waaw su dee am nañu ay wéjur yoo xam ne rek mat nañu ñu fexe di leen dindi ci melo yooyu ba keroog ñuy adapté wu ci société bi rek ba mën a bokk ba ñu xam ne ñoom ay góor lañu yu baree bari ñu bañ di ko def. waaw am na ci ñoo xam ne nag moom sax duñ ko judduwaale waaye yàgg yarub jigéen ak di ànd ki jigéen ak di leen fréquenté ak di xool seeni doxalin ca la ñuy demee ba copier leen ba mel ni ñoom. waaw loolu tam dafa am ñoo xam ne luñ judduwaale mais dañoo tàggat seen bopp ci ay jataayu jigéen ba far yor jikkoy jigéen ak melo jigéen loolu yëpp am na. su ko defee yëpp di ko xeex rek di ko jéem a bañ. waaw bu dul loo xam daal bind la
góorgóorlu ci jéem a góore rek te yépp yu jëm ci wàllu jigéene mu koy daw loolu lañ ko ciy wax waaw moom lu am la loo xam ni sunu borom day am ñu ko nattoo ñoom la tubaab yi di wax efféminement wala effémination dafa am ñu ni diw c'est un homme efféminé waaw dafa nekk góor koo xam ni dafa jigéene lool ay meloom jigéene kàddu géeg lépp dafay jigéene am nañu yàlla bind noonu waaw jërëjëf ci laajam boobu waaw ñetti bëy di muy laaj tam ci jaalibatul maraaxibi fi ajilin ka ajilin li raaxibi bu cheikhul xadim radiallahu anhu dafa wax ni ashkuruhu shukran yajuru zayda bisrin wala yajuru naxwi kayda hamdan wa shukran laazama burura rabbil wara wa zahzaha gurura fa qumtu naadiman lidil muqaddama musalliyan biha ala man qaddama waaw dafa wax ni ashkuruhu dinaa ko sant moom yàlla sama borom Tuubaa moom nee na sama mbir daal mooy dinaa sant yàlla sama borom shukran cant koo xam ni yajuru dafay bijji mooy dafay feeñal di wane vayda ak ndolleen vayda bishrin ndolleenu mbégte ndax yàlla moo ne bu ngeen ma santee ci saasi ma dolli leen ci saasi la in shakartum la azidannakum waaye wala in kafartum inna azabi la shadid su ngeen ma santee ci saasi ma dolli leen ci saasi su ngeen defee nag safaanu sant ma muy xarab ma ak weddi ma teg leen mbugal mu metti ta tar sëriñ bi nag moo tax mu ni kon maa ngi sant yàlla cant koo xam ni dafay bijjiwaale di dolli di wane ak ndolleenu mbégte ndax yàlla moo ne ku ma sant rek ma dolli la wala yejjuru nax wi kayda te du bijji cant gi ma koy sant du bijji jëme ci sama wàll nax wi mooy sama wàll fi ma féete kayda ay pexe mu ne hamdan wa shukran dafa am lu ñuy wax hamdu ak lu ñuy wax shukru hamdu mooy cant koo xam ni danga koy fas ci sa xol di ko tudd ci saw làmmiñ shukru nag mooy cant gu ànd ak jëf waaw di berndeeka jëf ñu xam ne yaa ngi sant mu jël nag ñaari xeeti cant yooyu yépp mu ne hamdan wa shukran maa ngi wut kon cantu tudd ci sama xol di ko fas ci sama xol di ko tudd ci sama làmmiñ wa shukran ak cantu jëf ñoom ñaar laazama yoo xam ne dañuy taqoo ñoom ñaar buróora rabbil wara ak njekk ak teraangay mbaaxu borom mbindeef yi wa zahza gurura te ñoom ñaar cant googu ngërëm googu dañuy dàq ñoom ñaar gurura ay waru mooy defe ni la nga nekk noonu la te fekk du noonu mu ni fa qumtu kon jug naa man cheikhul xadim naadiman mbir ma di aji taalif waaw jug naa kon di aji woy lisil muqaddama ci bile xasida bi boo xam ni bu nu jiital la ay tagg yu ma jiital ak julli jëme ci yanant bi musalliyan mbir ma di ñaan xéewal bihaa goo xam ni ci xasida gii laa koy ñaane ala man qaddama jëme ko ci yanant bi nga xam ni moom yàlla moo ko jiitalal boppam kon bayit yooyu loolu la ci sëriñ bi di wax jërëjëf ci sa laaj boobu waa kay Cheikh Abdou ci sa laaj boobu alxutbul xawsu moom mooy ki nga xam ni moom la yàlla gën a rëyal daraja ci jamonoom xam ni tey mën nañu jamono jépp loolu nag mu tasawifoon yee koy xam ñi du tasawuf waaye ka nga xam ne nag moom gëmul affaire tasawuf sax moom boo ko waxee sax du la déglu waaye nag ñi xam tasawuf moom xutbul xawsu moom dara gënu ko rëy waaye ki nga xam ni sunu borom da koy dénk jamono jépp nga xam ni lépp ci contrôle am lay nekk ci mbaaxu yàlla sunu borom ak ngëneelam muy xettali tam képp ku mën a ne ci njàqare boo ko woowee ak loo sori sori mën na laa xettali moo tax baatu xawsu bi ñu ko ciy dugal da nga xam al xutbu kese bokkut ak xutbul xawsu moom martaba bi gën a rëy mooy xutbul xawsu nga xam ni moom lépp day nekk ci loxoom waaw ñu ni kii mooy xutbu waaw xutbu jamonoom xam nga nekk xutbu rek waaye buñ ci doolee nag xutbul xawsu moom fala ak màggaay yem waaw nga xam ne ginnaaw yarantu yi moom kenn gënu leen a màgg waaw bu ñu paasee yarantu yi ak saaba yooyu ko doon jag moom ki nga xam ne moo bu yarantu bi jàllee ak saaba yi moom xutbul xawsu moom kenn gënu ko rëy màqaama nga xam ni moom kenn lay doon ci jamono yàlla dénk ko lépp di dox ci contrôle kon xutbul xawsu mooy ki nga xam ni tey ji jën ak jën sax bu jën doon lekk moroomu jënam mu tasawifoon yi saxal nañu ni dara du ko ci ump boo nekkoon ba bitim réew
mu nekk fii nga woo ko ci njàqare mën naa bañ a jug fii mu toog ci jëmm te xettali la ci lu gaaw te foofa dina fa teewal jëmmam xettali la te du ko tax a jóge fii te yow di nga xam ni moo la xettali loolu lépp lu yàlla di maye la ci ay cër ñu ni da koy may xutbul xawsu ñu ni amul dara luy xew du dina ko yëg nga xam ne dina toll ci màqaama moo xam bu doon yàlla tey jant bi bëgguma mu jug sax ñaan ko yàlla boromam sunu borom fekk si ko ci bañ koo jugal te pourtant yàlla rek moo man waaye tey bu ko ñaanoon yàlla cër bi ko yàlla defal sunu borom dina ko may waaye nag ñaare tam du jox cër boobu ñoo xam ni dañ koy ñaan loo xam ni day wuute ak teggin dañuy wax ni ko yàlla may sax sa baaraam bi boo joxoñee weer wi ni ko dégg nga bul génn tey du génn waaw dalay yar tamit ba nga xam ni doo ko ñaan mukk loolu loo xamante ni day mooy ak teggin waaw kon xutbul xawsu daal course rëy maqaama la ko rëy maqaama li nga laaj tam muy abdali ku ñu wax badal mooy koo xam ne tey abdali juróom-ñaar la ñuy doon ñaari ci jamono jamono ju ne yàlla day sàkk juróom-ñaar ñoo xam ni ay ponkal la ñuy doon mu tasawufoon ni saxal nañu ni timis bu jot dinañuy daje ñoom am nañu seen ndaje goo xam ni ñaare nañ koy defee ca bërëb bu tedd bee di màkkatal mukarrama abdal yi nag ñoom tamit dañuy ŋànk jamono dañuy diisoo ci seen biir xamante waaye eggu na nag ñoom ci xutbul xawsu moom mooy ki yàlla jox daraja ji gën a rëy nga xam ni dara du ko ump ci suuf waaw luy xew dana ko xam dañ dem sax ba ruu bu waree génn àdduna dina ko xam ñeent fukki guddi avant muy génn àdduna abdal yi nag ñoom di juróom-ñaar ñoom it saa buñ demee tey ba kenn war a wàcc liggéey ci ñoom am na kuy jóge ci beneen maqaama tàbb si ci ñoom dinañ ko décréter ci seen assemblée ni diw war naa nekk ci garab bi dañuy xamante waaw abdal yi ñoom juróom-ñaar la ñuy doon boo jàngee téere bu ñuy wax Nuurul Absaar indi na yooyu yëpp bokkul ba tey ak ki ñuy wax majzoob nga xam ñoom tamit ay yeneen daraja la ci nitu yàlla yi ñu leen di wax ay majaazib majzoob nag mooy koo xam dañ koo ñoddi rek defal ko jazbu moo daal di àgg ca àggukaay ba te jaarul ci yoon wi nga xam tey jii mën naa am ni mu waroon a toppe boromam ci wàllu jaamoo ci wàllu tege ci yoon mën naa tegg yooyu yëpp phase yooyu yëpp jikki-jikki rek ci àggukaay bi mu fay àgg te kenn gisul fi muy jaar di respecté charte yi moo tax ñu ni sax majzoob jarul di roy majzoob kenn du ko roy ndax dañ ko xëcc rek yóbbu ko ci àggukaay ba te jaarul ci yoon te ko jaarul ci yoon boo ko royee mën ngaa juum waaw majaasi bi tamit ñoom it ñu am jagle lañu dégg nga sëñ Moussa Ka radiyallahu anhu bi muy woy sëriñ Mbay Saar moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ci wolofal bi mu ko defal mu ni murit yi xam leen ni Ababacar Sarr majzoob la ku nu wom mat du xam fu muy jaar mu ngoog tëggam ma ak tëbam ma léppay lasraar yëngoom nga ak dalam nga léppay lanwaar gumba gu jébbal tum ngeen ngi njàccaar du ko ni fii ngay jaar chauffeur yor baar naankat bu màndi dootul tàggoo ki bàkkaar majzoob bu jeex ci yàlla dootul bàkkaar kon mu ngi noonu ku majzoob moom dafa mel ni ku ñu mbaa yàlla rek jaarul ci yoon wi te àgg na ci àggukaay bi kenn du ko critiquer waaye jarta roy ndax dañ ko yóbbu kilifa gu mat kilifa la dajal rek mu teg ko ca àggukaay ba te jaarul ci yoon dañ ko defal jas bu rek xëcc ko yéegal ko waaw yooyu yëpp ay maratib la yoo xam ni mutasawifoon yi ñoo koy jëfandikoo xutbu zamaan ak xutbul xaws ak majaas yi bi nga xam ne diw majzoob laak diw ci arifoona billahi la bokk diw ci tamkiin yeeg ci abdaal yeeg waaw yooyu yëpp ay xeeti may la ci xamad ak waaw ay xeeti may la waaw yoo xam ne ay garaat la ni ngay xamee rek ci armée bi ni diw lieutenant la ak diw dégg nga général balaak waaw noo ngay xamee tamit nitu yàlla yi ku ne maqaamam jërëjëf ci laaj boobu waaw kay mbokk mi sëñ Ma Diop ñu ngi koy delloo nuyoo di ko ziyaara bu baax waaw muñ de lu rëy la muñ borom xam-xam yi dañ ko séddale ci ay pàcc yu bokkul xéewal sax dinañ ci muñ nit dina muñ ci ñàkk nit dina muñ ci xéewal nit dina muñ ci jaamu yàlla waaw xam nga asabru mooy muñ waaye te buñ nee asabru anil maasiya mooy muñ ci bañ a dem ci mooy yàlla waaw nga gis tey jii nga wéet ci bërëb mu wóor la ni lii yàlla tere na ko te kenn nekku fi boo ko defee am bàkkaar nga téye sa bopp ba ni daal jomb naa dem ci lii nga xam ne ak mooy la bañ caa dem kooku muñkat la ci kaw bañ a def lu yàllay tere dégg nga asabru ala taati mooy muñ ci topp
waaw kooku tam ci xarfu ala lañ koy jëfandikoo. muñ ci topp nga xam ni tey da ngay topp yàlla ba mujj war topp gi nga xam mënatoo bàyyi dégg nga di topp yàlla kooku tam muñ nga ndax tey jii nga taxoo julli ba mu wóor leen tey jii fu waxtu wi jotee ak loo mën a def fa nga koy teg dem gaaw julli jël yàlla waxtoom bi kooku yaa ngi def as-sabru ala taat yow yaa ngi def ak muñ jëm ci topp yàlla sa borom kooku tamit maqaama la ci muñ as-sabru fil bala muñ ci biir nattu gis nga foofu fii la ñuy jëfandikoo waxuñu nga bàyyi ba amatoo pexe rek nga ni muñ naa muñ mooy yàlla teg la ay nattu ba mu metti ba ñëpp di la yërëm nga muñ ba ñëpp xam ne jàmbaar nga muñ ko te yàlla tax dégg nga Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ca wasilatu ruboox nee na yow yàlla soo ma joxee ma sant soo ma xañee ma muñ te gërëm waaw day muñ boole ko gërëm waaw kon muñ tam ci biir dégg nga ñu teg la ay nattu ci biir balaa kooku fii la ñuy jëfandikoo kon muñ dafa nekk ay pàcc yu bokkul xam nga day nit am alal lool te dina mën a muñ te alal ji ba du beew di xeeb ay nit ak di leen fiir ak di leen gaañ ak di wan ne duma seen moroom ak di leen xeeb kooku muñkat la donte alal jàng fi nekk muñ na ba du def lu dëppoo ak mbeewte nga xam muñ na ba du def lu dëppoo ak mbeewte tey nit tamit ñàkk waaye du jaay dignitéem doo ko gis foo ko war te gis du def lu mu war te def li muy ñàkk téye na boppam ba du def loo xamante ni lu doyadi la kooku muñkat la yàlla teg la ak ñàkk teg la nattu nga muñ bari na lool ay daraja inna allaha maa sabirin yàlla nee na man yàlla ànd naag ñiy muñ kooku la yàlla wax ànd naag ñiy muñ am na ñaari jëmb yu mës a ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul radiyallahu anhu bi ñu ñëwee nuyoo ak moom sëriñ bi laaj kenn ki noo def mu ni ko maa ngi muñ rek Mbàkke sëriñ bi laaj ki ci des noo def mu ni ko maa ngi sant sëriñ bi daal di jël ca la fa nekkoon ni ko jëlalee mu daal di jël mu ni ko hëddiya la jëlal mu jël mu ni ko ku sant ñu dollil la ni ko yow mii dangaa muñ nag bàyyi nañ la ak yàlla ndax inna allaha maa sabirin yàlla moo ni ànd naag ñii muñ kon banaa la ak yàlla kon ñii muñ la yàlla àndal gis nga saar woowu nga xam mu gàttal te bari loolu solo nga xam ne Ibnu Abbas nee na bu fekkoon moom rek la yàlla wàcce doy na sëkk ci buñ ko déggee wal asri innal insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bi sabri mu ni giñ naa ci jamono wala giñ naa ci tàkkusaan ni nit perte na nit ak la mu làmbu lépp perte na mu ni nit ñëpp a perte mu ni déedéet ba mu des ñi nga xam ni ñu ngi jaamu yàlla seen boroom ci di rafetal ànd gëm ko nga xam ni dañuy dénkante ci dëgg waaye tamit dañuy dénkante ci muñ waaw gis nga muñ lu am solo lu rëy maqaama la waaw soo ko mënee daal kenn féetew la kaw nga xam ne tey jii ñi nga xam ne sax danoo ñàkk mës nañ koo ñaan mës nañ koo laaj ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu laaj ko ni ko ñun ñi ñàkk ñi nga xam ne danoo am tey nga xam ñun bu ñu jullee ñoom ñu julli bu ñu wooree ñoom ñu woor waaw suñ ci bëggee boole ëpp ñu alalu àdduna di joxe di tabaxi jàkka nangam bu ëllëgee mbaa ñoom duñ ñu rawaat yonent bi ni déedéet yéen ñi ñàkk te boole koog di def li leen war ci seen diine ànd ak muñ donte ñàkk ngeen bu yowmal qiyaamee ñi ngeen doon naw ñu bokk al agniya nga xam dañoo am alal danañ leen di séntu yéen ci ni ngeen leen di kawee comme ni jaam bi taxawee ci suuf di séntu biddiw yi kon muñ bari na lool ay mayu ci yàlla def muñ lu rëy rëy la loolu la ñuy wax mbokk moomu muñ daal du ku nekk la ko yàlla may waaye ku ko man daal kenn ëpp la maqaama ndax yàlla yow la faral yow mi muñ waa kay mbokk mi ci topp laajam bu am solo boobu di ñaari bayit ñaari abyaat yoo xam ne ñu nga nekk ca xasida ba sëriñ Ibrahima Diop al-Mash'ari yi defal sëriñ Tuuba xaadim rasul radiyallahu anhuma mu ko cay woy di ko bàkk su ma juumul xasida gam ko waxeeti mooy xasida ga mi wax naan ko bi madxika ya ustaazu zaalat maxaawifi wa zaala anaa'i wastafaadat maarifi fa yawmi sururun summa amnun wa bahjatun wa layli bi kat daarayni laylul awaarifi walamma bada lii anna madxaka rifati tilaadi bihi mamzujatun bi taraifi shaqaltu bihi qalbi wa nutqi wa fikrati wa lawxi wa qirtaasi fatxa masaifi wa lillahi ilmun minka lam yaxwi man madaw wa man xaana aw yaati min ahlil maarifi
walillahi joodun minka yaxkiihi waabilun wa yuxjulu mawjal baxri maa kulli aasifi. ok dadi ko walillahi tudd naa yàlla man sëñ Ibrahima Diop Masar walillahi maa ngi jox lépp yàlla xam naa ni mooy dogal lépp walillahi ilmun minka ni yow xam-xam bi jóge ci yow Cheikh Ahmadou Bamba ilmun minka lam yaxwi musu koo làq man ma daw ña weesu woon man daal maa ngi tudd yàlla mi man lépp rek def na daal ma gis ci yow Cheikhul Xadim ni xam-xam bii di balle ci yow nga koy faram-fàcce di ko bind di ko wane di ko wax dëgg-dëgg ña fi weesu woon ñépp ñu leen di coow musunoo làq lu mel ni sa xam-xam bii walillahi ilmun minka lam yaxwi man ma daw ñu ni ko kon ña weesu woon moom musuñoo làq xam-xamub Sëriñ Tuubaa kon ñi fekk jamonoom nag mu ni waman xaana ak ñi fekk jamonoom ñi nga xam ne yépp ñu ngi teew ci jamono ci bii xiin ma toog di bind jamono ji amuñ ko ci am waman xaana aw yaati wala sax kuy ñëwaat ëllëg waaw min ahlil maarifi ci mbooleem ñi xam yàlla may leen xam-xam mbooleem ñi ñëwaat ëllëg sax duma ci gisati ku mel ni ku am kem li Sëriñ Tuubaa am ci xam-xam waaw mu ni walillahi joodun minka yaxkiihi waabilun gis nga waabilun bi foofu mooy faa'il bi waaw yaxkiihi waabilun nee na tam tudd naa yàlla ni yow Cheikhul Xadim day tabe gi ma gis ci yow li ñuy wax waabil moom mooy taw waame buy sotteeku nga xam ni taw boobu am sàttu mbar di waral tool yi nga xam bu ñëwee day sotteeku rek rafet lay def mu ni taw boobu di taw waame di li muy mën a joxe di tuur ndox ñu ni waaw mu ni bu ñëwoon ci yow Sëñ Tuubaa tabe gi ma gis ci yow taw ba ci boppam moo lay roy yow moo tax mu ni yax kiihi waaw damir ji dee dellu ci Sëñ Tuubaa yax kiihi dafay roy Sëriñ Tuubaa waabil mooy roy Sëriñ Tuubaa ci tabe ci mën a joxe lillahi joodun minka yax kiihi waabilun wa yuxjilu mawjal baxri te tabe gi ma gis ci yow wa yuxjilu gàccel na wa yuxjilu mawjal baxri duusu géej waaw tabe gi ma gis ci yow Sëñ Tuubaa sax gàcceel na duusi géej gi vague yi nga xam ne bu ñuy def le flux et le reflux bu ñuy sotti li ñuy mën a tuur ndox a ko joxe tabe gi ma gis ci yow de gàcceel na duusu géej wa yuxjilu mawjal baxri maa kulli aasifi ak bépp aasif mooy tempête rek mooy tey ci ndox mi léeg-léeg nga gis tempête am waaw ndox mi di fàq di sotteeku di ñëw ànd ak ngelaw loo xamante ni loolu la ñu aasif ngelaw loo xam day ànd ak géej gi muy def la ressac di ñëw waaw yow tabe gi ma gis ci yow sax gàcceel na lool waaw kon da koy tagg rek tagg wu rafet la sëñ Ibrahima Diop Almashari di ko woy sëñ bi ci xasida googu jërëjëf mbokk mi ci sa laaj boobu. waa kay soxna Mariam maa ngi ziar bu baax tin waaw jën de dina firi njàqare ak ay jafe-jafe géej di firi xéewal goo xam ni gu yaatoo yaatu la waaw géej moom xéewal gu yaatoo yaatu la waaye jën yee ma ci jaaxal léegi nag comme yow yaa ngi ci biir géej kon yaa ngi ci xéewal waaye ma doon yow nag dinaa wut ay jën saraxe ko waaw mu fanqal ma ginnaaw xéewal yooyu mu sa fanqal ma beneen xat-xat wala beneen njàqare boo xam ne rek war naa ñëw ci man waaw su fekkee tamit yaa ngi ci ay njàqare wutal ndox dégg nga ndox bu dee glace baax na nga saraxe ko waaw mu fegal la dégg nga njàqare yooyu mu jeex nga jëm ci géej googu lépp di xéewal waaw bu dee dégg naa daal gént gi su dee yow fii jamono bi nga toll sa mbir dafa jafeñ waaw wutal ndox nga saraxe ko loolu lañ la digal su fekkee jamono yi nga toll sa mbir a ngi neex pour nga mucc ci njàqare yooyu wutal ay jën nga saraxe ko waa kay jërëjëf ci sa laaj bu am solo boobu. waa kay sëñ Elimane Ndiaye gént gu am solo nga gént gu baax gént ay garab day tegtale rek ci ay xéewal waaw gént ay garab baax na lool mooy naataange la day tegtale ci aljana day tegtale ci xéewal léegi nag zikrullahi moom sa mbir rek soo ko mënee dee ko saxoo zikrullahi zikkar nag dafa bari jàng alquran ci la bokk julli ci yanant bi ci la bokk del def yëpp ci zikkar la ak laa ilaha illallah yëpp baax na dee koo def waaw ci zikkar la bokk di julli di def ay nawaafil ci zikkar la bokk waaw kon daal war nañ la ne daal boo saxoo zikkar di nga jëm ci xéewal yu yaatoo waaw di nga dajeek ay nit ñu jariñ la ci xéewal yu yaatoo kon gént googu baax na lool
bu dee yaa ngi ci zikrullaay wala yaa ngi ci ay xasaayit yooyu liggéey daal fan yi gën koo jàpp te gën cee góorgóorlu loolu lañ la wan lu baax a baax la incha allah. waa kay sëñ Góoda sa gént gi ba tey am na solo saafara lay doon waaw loolu daal saafara la waaw dangaa gént gis ay yamb mooy wane ni di nga dem ci saafara wu de daa am na loo doon metti ci wér la jëm bu fekkee tamit am na xat-xat yu ñu nekkoon mën naa am yàlla na nekk sunu corona bi jeex waaw saafara daal lañ la wan ay yamb moom shifaun la moom saafara la ci lu mu doon rek bu dee jafe-jafe la di nga ci génn ay xat-xat bu dee wéradi la di nga wér waaw saafara lay wane waaw gént kooku day wane di nga am saafara ci mbir yu jafe woon wala yu la jaaxal jërëjëf yàlla na yàlla dolli xéwali. waa kay sëriñ Balla Gueye ñu ngi koy delloo nuyoo di ko ziyaara ci laajam boobu xam naa mbiru seex yi moom maa ngi doon wax sëñ Abdul Xaadir Fall ñu wutal ko jataay mu gën a yaatu waaye bu dee laaj yi moom day naqaree tënk lépp xanaa ñu wax la ci tuuti rek sëñ Modou Kan bu dee mi ngay laaj xëy na sëñ Modou Kan mi ngi ci jublu mooy doomi sëñ Moor Warxa Kan bu dee sëñ Modou Kan mu sëñ Moor Warxa Kan daal ci seexi sëriñ Tuubaa yi la bokkoon ku sëriñ bi fonk baayam mooy sëñ Moor Warxa Kan waaw nga xam ni bokk na ci mag ñi fekki woon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ca Sarsara ca gànnaar te xam ngeen li sëriñ bi wax ci Sarsara inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara ña nga xam ni yàlla dogal na ci ñoom ñu romb jafe-jafe yépp bàyyi ko ci réew mi wala fu mu doon fekk ma ba Sarsara ziyaara ma jublu ci di ma ziyaara yàlla tàqale na leen ak mboolem ay bàkkaar dootu leen topp dara sëriñ Moor Warxa Kan moom bokkoon na ci ñooñu nga xam ni moom maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ànd nañu ba foofa dem na ba Sarsara fekki fa sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul sëriñ bi fonkoon ko lool nag boole ko ci mag ñi mu gën a gërëm ginnaaw bi nag la ko sëriñ bi laaj doomam jooju di taawam di sëriñ Mouhamadou Kan ñu koy gën a miin ci sëñ Ahmadou Kan sëñ bi fonkoon ko lool ca njaareem sëñ bi boole woon ko ci fukk ak juróom-ñaar ñi nga xam ni daa nañ ko bindal alquranul karim xaritam bi sëriñ Tuubaa mu alquran ay léppam ñenn mujj na nekk sama wird waaye ñi mu doyloo ci seen maandu ci seen mokkal ci seen mbind mu jub ci seen xam-xam ci seen ragal yàlla ci seen njub ci seen sell sëñ Modou Kan ci la bokk ba sëriñ bi daana ko ci boole muy bindal sëriñ bi gërëm na ko lool santal ko boppam gërëmal ko boppam liggéeyloo ko ci yu bari ci alquranul karim moo fukk ak juróom benn ñooñu bokkoon nañ kon ci fukk ak juróom ñaar yi nga xam ne daal daana bindal sëriñ Tuubaa xaritam di alquranul karim moom nag 1974 ci la génn àdduna boo demee Daarul Xuddoos am na fa kër gu mag sëñ Modou Moustapha bëggoon na ko lool may na ko doom jox soxna tuuti am na ci njaboot ku baax la daal kenn la woon ci njabootu sëriñ Tuubaa boroom jagle la woon boroom alquran lañu boroom ñaan lañu boroom xaas lañu boroomi xam-xam lañu sëñ Modou Kan kon ci seex yu mag yi la bokkoon yi sëriñ bi gënoon a fonk gërëmal ko boppam santal ko boppam defal ko yu bari yoo xam yu biire la xam naa ñu barkeelu ci loolu rek sëñ Modou Kan bu dee moom ngay laaj mu sëñ Moor Warxa Kan waaw koy laaj bi ci topp mbokk moomu di ko laaj fi nga xam ni kafaatu dafa jël ay cëram jox ko foofu sax amoon na ay werante ndax lislaam moom ni mu fonke ak dun ni la fonke tam cëru doomu aadama waaw cëru doomu aadama kenn waru ko jël ci lu dul rek lu mënta ñàkk xam nga boroom xam-xam yi dañoo mujj maase ci ni li layal loolu mën a nekk ñoom ulama yi ñu d'accord ci mooy bu fekkee dafay sauver bakkan waaw bu dee moom looy mottali ko ay cër moom jaru ko waaye bu dee nag loo xam day sauver bakkan moom bu ko deful mën na caa loroo faatu kooka maye nañ ko waaw ñi ko layal ñu ngi ko layale ci fa yàlla wax min ajli zalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi ghayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala an-nasa jami'an waaye wa man ahyaha fa ka annama ahya an-nasa jami'an wa laqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati summa inna kathiran minhum ba'da zalika fil ardi la musrifun ca suratul maida lañu layale ba yàlla wax ni képp koo xam ni dundal nga sauvé nga ab bakkan fexe ba dundal ko mel nga ni ku dundal nit ñëpp ngir fi yàlla teg bakkan kon su fekkee ki nga xam ni mu ngi dund moom te wóor na leen ni su amut lee ca ka faatu ci dee la jëm bu amul lee ca ka faatu day dee waaw su boobaa mën nañoo wut cër boobu nga xam moo koy teree faatu ngir mu dund waaw loolu boroom xam-xam yi layal nañ ko ne mën naa nekk waaw li ñuy bañ daal mooy loo xam ni
dañ koo topp rek ngir lu ko taaral wala loo xam mën naa ñàkk ñu dagg cëru jàmbur kooku moom islam da koy bañ. waaw am na sax ñu gën a xóotal ba wax ni na fekk tam ki faatu maye woon ko ci boppam am na ñu wax loolu waaye daal lu mën a xew moom bu dee ngir sauver bakkan islam dina ko nangu waaye bu fekkee nag du ngir sauver bakkan ngir lu ko taaral képp a tax ñuy jël cëru jàmbur moom l'islam da koy bañ ndax bëggul di jël cëru jàmbur da koy bañ waaye bu dee ngir sauver bakkan bi l'islam maye na ko. jërëjëf mbokk mi ci sa laaj bu am solo boobu. waaw sëñ Jili Abdul Xaadir Jaañ waaw mi mu jógee ci yoonu géej gi amaat ak dig boo xam moo dox diggam ak nasaraan bi wax naa ko ci conférence yu bari xam nga sëriñ bi mu ñibbisee 1902 ba jaar Ndar jóge waat fa dikk Louga jaar fi mu jaar yëpp ay bari jàmm siisee yooyu yëpp rek Makka Baaboo fu bari jaar na fa daal sànnoo seeg Ngaxal ak fi mu fi jaar yëpp fële nu mu tuddati Mbàkke Kajoor ak Daaru Salaam ak bi mu ñëwee rek ba Daarul Mannaan ginnaaw bi nag bi mu ñëwee ba nga xam ni installé wu na Daarul Mannaan te ginnaaw bi kër gi amoon lakk mu dem fële ca Ndaam mu yebal mag ñi ñu defaraat kër gi muy jëndloo mag ñi ay meuble ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Anta di ko wutali meuble ca Ndar di ko indi loolu mooy li sababaat nag bi ku ñuy wax Demba Ngari laalee tànki lal yeeg tànki meuble yi jàpp ni ay ngànnaay la yónnee mu déclaré ko ci mbaaxaan da ko signalé tubaab bi neen sëñ Tuubaa gi wut ay ngànnaay fekk boobu ay meuble la doon wut waaw ñoom it vérifié ñu nag ñu tuumaal sëriñ bi léegi xam nga mbaaxaan lam ca def rek joué fexe ba tuumaal ko ñu yónnee ci kër gi ba buur siin sax moo mujj défendre kon yónneewul ay lal léegi am na procès boo xam ne moo tax ñu woolu sëñ Tuubaa di atte di xool yónnee nañ ci kër gi di visite loog yooyu yëpp ñëw nañ fa ba sëñ Tuubaa bi ñuy bind xasida rabbi bi maestro u boobu jamono fekk na nasaraan bi di ñëw ak di inspecté si kër gi am na procès convoqué nañ ko lu mat ay ñaari yoon ba ñett mu wuy ji boo demee sax ci téere sëñ Musaa Ka leeral na ko nee na seen gise bi amoon te mu jaar foofu ci dëkku baayam bi mu jaaree dëkku baayam nee na ci ndil ki nee na moom la yónni moo ko wooli baayam mu fekk foofu ci wetu jàkka ji waxtu tàkkusaan nee na keroog sama baay sax yërëm na sëriñ bi ngir ñii ñu ko sonnal rek nga xam jóge na géej ñu bëgg koo yóbbuwaat nekk di ko wutloo ay procès di dem ak moom di yéeg ci yoon ak a wàcc ci la ñu mujj nag ni buñ ko fi bàyyee tam dañuy gën a sonnal rek ndax nit ñaa ngi koy gën a gëm ca la ñu dogoo nag waxtaan ak Cheikh Sidiya Baba ba mu wax leen ni man naa ñëw bu ñëwee man dinaa ko xool te ñoom tubaab bi nee nañu teñ ko yóbbu Madagascar ba mu yàggu nañ ko yóbbul Cheikh Sidiya Baba ndax du yàgg ba waa Gànnaar gëm ko ndax ñoom ñi ci ëpp ci xaadir ya la ñu bokk te ay borom ak ci tiijaan yi te ay borom yi xam-xam yu mag lañu di ay sëtu yarant bi kon ñoom du yàgg ba nu gëm sëñ Tuubaa waaw duñ ko topp kon nañ ko fa yóbbu rek loolu la ñu waxoon ñoom tubaab bi dina sori fii Sénégal te foofa ñooñu duñ ko gëm te bu yàggee nit ñi nañ découragé duñ ko fa fekk loolu taxoon ñu dogu ci yóbbu ko léegi Gànnaar Cheikh Sidiya Baba yóbbante ay gëléem yi ko jëli mu duggee ko Dagana waaw ci la dem Gànnaar kon amoon na procès daal ci gàttal amoon na procès waaye moom bu dee baatin bi sëñ Tuubaa wax na ni man zanna masiri rasa ama jaysasin wala ribba ama jaysasin misla masiri rasa ama jaysasin day man zanna dégg nga masiri ribba ama aksasin misla masiri rasa ama jaysasin ki nga xam ni dafa njortu ci man ni sama tukkib 1895 bi dafa yem ak sama tukki bii ma tukki ci 1903 muy gànnaar gi ku ko yaakaar nee na kooku ay njortam moo ko nax dégg nga ak dof la sax nee na kooku dof la ak njort yoo xam da koo dofloo demewul noonu nekkul lu dul yàlla war maa fay rek loo xam ne ko dencal la kon fay suñu borom la waaye bu dee ci faayir moom coow li judduwaat mooy loolu ma la wax rek waaw am na procès attewaat nañ ko ba dogu ci yóbbu ko Gànnaar jërëjëf ci laaj boobu. waaw li muy laajaat muy résidence surveillée bi sëriñ bi nekkee woon Njaaréem waaw buñ la waxee sëriñ bi génnul mooy fala sax lu ëpp rek waaye firiwul dafa toog fukki at ak juróom yëpp génn ci benn yoon kay génn na ñëw na fi Dakar comme noonu nga ko waxee ñëw na fi Dakar waaw ñëw na fi Dakar dem na fi Xuru Mbàkke comme noonu nga ko waxee keroog bi mu eggee Xuru Mbàkke sax dem na ba Namar gi Tuubaa waaw
foofu sëñ Balla Coro moo ko wax ni ko waxtu wi nga ñaanoon ñu may la ko autorisation jot na il faut ñu dëpp nga xam ni duggaatul Touba dem na ba koy dànd waaye mu mënu faa duggaat dafa del si waat foofu ci résidence surveillée bi kon sëñ bi résidence surveillée lañ ko yore woon foofu ci njaareem fa la nekkoon te da daan signé bis bu jot wane ni mu ngi fi déplacé wul da daan signé loolu moo tax sax daawul julli jumaa daawul mën a julli ci jumaa parce que lu tax du julli ci jumaa mooy sëñ Touba nekkul woon koo xam ni muqiim la waaw il faut tam jumaa tam il faut nga nekk muqiim moom dafa nekkoon musaafir ndax fu mu nekk rek mu ngi xalaat tey lañ koy yëkkati kon mu ngi nekkoon ci surveillance tubaab bi su ko defee ki ñuy wax sëriñ Seex Xaali Baaba Jaxumba moom la joxoon ndigal defal ko tubaab bi defal ko procuration mooy dem di ko signé jël sax ndax tubaab bi dañ doon sàkku ci moom muy signé di wane ni maa ngi fi déplacé wu maa ngi fi moo tax mujj gi moom lay yebal mooy dem di ko defal procuration di signé di wane ni sëñ Tuubaa ngi njaaree waaw waaye génn na ci génn goo xam ne rek mooy bi ko tubaab bi di woolu fii ci Dakar waaw génn na ci ñaari yoon ak boo xam ne tam demoon na noonu Xuru Mbàkke comme noonu nga ko waxee waaw bu ñu nee sëñ Tuubaa sax na njaareem mooy temps bi ëpp fukki at yi juróom njaareem la ko nekk ci résidence surveillée waaw waaye daana génn yoo xamante ni yu gàtt lay doon rek du sori waaye am na ci aajo yoo xam dina ko mën a génn te génn gi du sori waaw loolu la jërëjëf ci laaj bu am solo boobu ñu ngi sant mbokk yëpp ci laaj yi fi rot yàlla na yàlla fay ñëpp ñu leen di ziyaare lu ci dëng man la lu ci jub Seexul Xadiim yàlla na yàlla defal nu dégg ak topp ngeen baal nu àq baal nañ ñëpp jërë ngeen jëf. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.